asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di siyaar di leen màggal ku ci nekk rek ñu ngi lay fekk ba sa bërëb di la siyaar bu gën ci siyaar yi di la siyaaree baatu laa ilaha illa allahu bi nga xamante ne amaana moom la ñu bokk. dañoo fekk si soxnay daara Haqqul Mubin ci programme bi nga xamante ne amaana ci la ñuy nekk saa su ne bu gàmmu jotee ñu koy waajee bés boobule. tey nag ñu jàppoon si Madial ñu fekk leen ba bërëb bi nga xamante ne amaana foofu la ñu jëlee pause dalloo fa récupérer waat tuuti doole ngir mën a àggaliwaat mission bi ñu tànnoon si rek suñu yaay yi ñi nga xamante ne dinañu mën a waxtaan ak ñoom rek ci wàccaay boobule ban taxawaay lañ si am yaay booy ñu ngi lay siyaar ñu bëggoon nga présenté wu rek wax ñu yow la kan. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Haqqul Mubin TV ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu seen liggéey bu baax a baax saa su nekk ñu ngi leen di gis ci li ñuy def saa su nekk ñu ngi leen di gis suñu wet ci programme yi ñuy def yëpp mu nekk liggéey boo xamante ne rafetlu nañ ko bu baax ndax lépp loo xamante ne day wane mission bi di wane tolluwaay bi di wane maqaama bi dañ koy rafetluwaat bu baax a baax di wax ne liggéey bi moom wax dëgg yàlla kawe na lool macha allah waa di wax ne rek man la yaa Suzanne comme ni nga ko waxee léegi rek waa di taalibe bu xeebu di taalibe Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amine Guèye bokk Haqqul Mubin. yaa Suzanne ñi ngi lay siyaaraat bu baax di la ndokkelaat bu wér ci bis bi di wax ne rek dañ leen fekk ci Madial ñu bëggoon xam lan moo ko sabab. waaw Baye Séné ñu ngi siyaaraat bu baax waa comme ni nga ko waxee rek ñu ngi si Madial ñu ngi ci nixma yi bu ñu tollee ci jamono yi moom yaakaar naa ni ñëpp dinañ xam lii xeeñ nag du lenn lu dul bés bu màgg bu tedd bu sell bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy bisu gàmmu di bis boo xamante ne mooy suñu bisu sang bisam la moom la am te ñun tamit moom la ñu am ba tax na buñ ko jubee rek dañuy takk laxsaay nag dañuy takk laxsaay nekk ci mission nekk ci liggéey daal di dëgmal dem bés boobu noonu ci loolu lañ nekk moo tax tey gisoo ñu ànd ak soxna yu tedd yu màgg yi ñun ñëpp wàcc sur le terrain yëngal këll gi Madial donte Madial bi sax xéewal moo ñu tax a jóg ndax moom la ñuy sàkku wante tamit am na beneen objectif boo xamante ne visé nañ ko ci muy ñu yëgalaale jaamu yàlla yëpp ne gàmmu gaa ngi ñëw te genre de publicité la boo xamante ne bëgg nañu xam nga lancé waale ko ngir jaam ñëpp yëg ko ndax ñu ngi leen ciy woo ci bés boobu noonu. kàddu yi am na solo te leer na waaye ñu bëggoon xam ne objectif bi nga xamante ne amaana moom nga wax ne moom ngeen ci am est-ce que tamit amu leen yeneen perspective wala yeneen xeetu organisation yi nga xamante ne tamit am na te ngeen koy waajalee bis bi lu weesu Madial. waaw bari na trop ndax mercredi passé rek def nañu assemblée générale daara jafee yëmbal woo soxna yëpp wax dëgg yàlla ñëpp teewoon nañ donc commencé nañu waxtaan ci gàmmu gi di teg ay mbir yu am solo ndax ñu ngi commencé di waxtaan ci organisation bi ak lépp loo xamante ne nam nañ ko doxalee ci bés boobu noonu commencé nañ ci waxtaan. assemblée générale boobu nag moo jiitu amaana ci jour boobu sax la ñu tànnee bésu Madial bi te Madial bi nag du tey rek ndax dañ koy bëgg a wóyal ba keroog ñu yegg ci gàmmu gi. waaw stratégie yooyu daal lañ tegagum waaw ñu ngi waxtaan daal ñu ngi teg ay kii ñu ngi waxtaan bu baax a baax Madial bi nag am na ci solo ndax dafay tax ñu dajaloo ndax tey fi ñu pause nii rek jot nañ ci tamit tegaat ay yeneen point yoo xamante ne waxtaanaat nañu lu bari loo xamante ne gisoo xëy na assemblée générale bi mayuñu woon temps pour ñu waxtaan ko mais yeggaliwaat nañ ko fii loolu tamit beneen kii la boo xamante ne am na leneen lu mu ñu yokkal ci liñ ci namoon dajaloo bi ak toog pause bi waxtaan bi am na solo bu baax a baax donc Madial dañuy li tubaab naan une pierre deux coups loolu lañ def tey. waaw jaajëf kàddu yi am na solo ñu bëggoon rek nga def benn message bu mujjee bi nga xamante ne amaana di nga ko woo waa ëxlu Cheikh Moussa bi yëpp wala képp ki nga xamante ne rek baatu laa ilaha illa allahu bu tokkee ci sa nopp rek ab woote lay doon ci yow. waa Séné waaw am na solo mais woote bi may woote moom dama ciy jiital Haqqul Mubin ba pare mooy suñu daara
xam nga lii soxna yi tey ñoo ko def mais ñun ñu ngi ciy woo ñëpp na Haqqul Mubin dafa yaatu kon muy góor di jigéen ñëpp ñu ngi leen di woowaat ci waajalaat bés bi ndax gàmmu moom dafa nekk bés boo xamante ne màggaayam ci ñun dafa jéggi dayoo ba tax na duñ ko waajal ci weer duñ ko waajal ci ñaari weer wàccaay bi dañ ko war a def lu jiitu loolu noonu ndax liñ ci namm moo tax ndax seetlu nañ ne gàmmu gi nit ñi dañuy fakkee ko fu nekk ci àdduna bi di ñëw nit ñi dañuy jógee ba bitim réew sax di ñëw ci gàmmu gi kon loolu noonu bés la boo xamante ne wàccaay bu am solo bu yaatu bu mel nii nga xamante ne soxna yi tey am na initiative bi moom la ñuy woo góor yàlla yëpp yi nga xamante ne ñu ngi biir Haqqul Mubin ñu booloo takkandoo benn say ngir taxaw di tokkat laxasaay yi ngir mën a gisoo waajal bés boobu noonu ci dayoom ci maqaamaam loolu noonu maa ngi ciy woo Haqqul Mubin ba pare su weesoo loolu nag waa kër Ñambe Daaru yëpp ñu ngi leen di woo di leen yëgalaat bés bi di leen wax ne bés bi teru na après màggal gi gàmmu gi moo ci tegu woo nañ ñëpp amaana kër Cheikh Moussa moom kenn du leen sax yëgalate gàmmu gi moom ñëpp yëg nañ ko mais nag xam nga ñu ngi leen koy fàttaliwaat bu baax di wax ne ñu ànd ñoom tamit bu ñu mënee dimbali ci wàccaay bi lu ci jàmm mën a barkelu rek ci li ñuy def nii maajaal bi tamit amaana xëy na buñ ci gënee mën a jàpp tamit ndax am na xéewal yoo xamante ne dañ koy soxla avant gàmmu gi ay matériel yoo xamante ni xam nga soxna yi moom waañ bi ay mbanaak ay yenn matériel yooyu dañ koy bëgg a fàggu lu ci waaye mën a jàpp rek jàppale ñu tamit ñu ngi la koy dagaan di yëgalaat ñëpp bés bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. waaw su ko defee ñu yëgandoor ko noonu rek te xam ne ni mu ko waxee noonu rek la nu mu woowee waa umma islamique bi yëpp woowee ko mbokku taalibe yi waa ñu ngi ciy xaar képp ku nekk rek ci doole ci pas-pas ci xam-xam ak lum ñu mun a andil rek comme apport ñi ngi koy teewlu ci bés boobu la xam naa di leen joxaat di daje rek ci ay fan yu néew du yàgg dara bëgg nañ bu baax a baax.